الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة سيقي اعذر لنا بهذا المعذر ولتختفي بنصرة تأتي لنا بسفر ñi war a commencer suratul Axla muy nekk fukki aaya ak juróom-ñeent yàlla ne sabbi sabbalal yow Muhammad isma rabbika sa turu borom bi nga xamante ni Axla ku kawe la àll si mooy borom nga xamante ni xalaxa bind na fa sawaha mu yemale lam bind yàlla moo bind ba pare yemale ndax bu ko neexoon mu defa sa loxo yi ak sa bopp yi ñu sutante mu defa neexoon nit mu def tànk yi mu ëpplante waaye yàlla moo ko yemale wala si mooy buur ba nga xam ne xadara moo dogal ci lu ko neex fa xaddaa mu daal di gindi ñu ko neex ñi jaar baax ñi jaar yoonu mbaax ñi jaar yoonu safaan loolu yàlla moo ko dogal wala si mooy buur ba nga xamante ni axraja génnee na dégg nga waa ji moo génnee almara sàmmuwaay mooy fi ñax mi nga xam moo la bëri lekk ak xarit yàlla moo ko génnee loolu nag ba nga ko waxee ba léegi kenn wi dugg wala si axrajal marha juru kër yi li ñuy lekk yàlla mu ne man maa ko génn bi suuf si ñu man koo lekk wala si axrajal marha moo génnee fi jur yi di sàmmee mooy gàncax gi nga xam ne mën a jur di lekk yàlla mu ne maa ko génnee fa jaaloo mu mujjal ko gannaaw bu mu ne taxee xusha an mu aji fendi nee na awaa mu mujj ñuul wow koŋ ba mu nekk mbob waaw moo ko génnee tooyal ba mu tooy xep nit ñi di sa lekk wala boog gàncax bàyyi ma di ci lekk mu dem ba ci biir mu nataxal ko mooy mu wowal ko ba mu yàgg mu ñuulal ko yàlla mu ne man maa def loolu fa jaala mu mujjal ko gannaaw ba mu ne taxee xusha an mu aji fendi mooy xam ne lu lax noonu dem ba mu yàgg mu wow mu nekk mbob nee na awaa mu wowal ko mooy mu ñuulal ko nee na sa nuqdi ko danañu la jàngal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na falaa tansa bul fàtte ba doo fàtte sa nuqdi falaa tansa yàlla mu ne ñoo lay jàngal falaa tansa ba doo fàtte waaw yàlla nag kum jàngal nga xam waaw yàlla kum jàngal nga xam sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla moo ko jàngal sa nuqdi ko falaa tansa sa nuqdi ko danañu la jàngal alquran fala tansa ba doo fàtt li nga jàng mu ne ilaa ma saa nderal lu soog allah yàlla mooy loxo nañ ko man suuxal mooy aaya bii dañ ko doon jàng demam yàgg yàlla man suuxal aaya boobu mu ne loolu moom mën nga koo fàtte waaye lépp loo xam ne ci alquran moom te ñu bind ko te effacé wuñ ko man suuxaluñ ko loolu doo ko fàtte moom wax na ilaa ma saa allah ndem lu neex yàlla loolu moom doon koo fàtte moom indi woon naka yàlla yaxala mu xam na al jëxër yi ne bire ci wax ak jëf lépp looy biral ci wax ju ñaaw yàlla mu ne xam naa ko looy biral ci wax ju rafet yàlla mu ne xam naa ko wax ju rafet yàlla nee na xam naa wax ju ñaaw yàlla mu ne xam naa jëf ju rafet jooy biral ak wax ju rafet ak jëf ju ñaaw jooy nëbbu yàlla mu ne xam naa lépp wa maa yaxfaa nëbbu de yàlla mu loolu nëbbu ci man de innoo yaxlamul jahra wa maa yaxfaa xoolal loolu rek moo tax damaa bu nekk war naa def attention nag gannaaw borom bi la bind nel li ngay def xam naa ko bàyyil xas bopp de ndax li ngay jëf yàlla mu ne xam naa li ngay def bu dee lu ñaaw xam naa ko bu dee lu baax xam naa ko bu dee wax ju ñaaw xam naa ko bu dee jëf wax ju baax xam naa ko moom indoon naka yàlla bu xam naa al jëxal yi naay bi ci wax ak jëf wa maa yaxfaa na buude wan ni yasiruka danañu la jàppandalal lépp yow salaa li ñu sala jël ak jàppandal mooy sariya bi ñoo la ko jàppandalal ba nga mën koo xam mën koo leeralal fa sakkir kon nag na nga waarati alquran inna faati ndem mën naa jëriñ asikara waarati benn góor dafay wax ne mu ne waxal rek bu fekkee fukk nit ngay waxat nee na waxal rek donte kenn saay jëriñu donte kenn ay jëriñ ci wax ji tamit nee na waxal rek waaw ba sakkir inna faat sikra nee na waaral rek inna faat ndem dana jëriñ asikra waarate waaral rek yow fukk nit ngay waxat waaye fukk yëpp boo wax ne na loolu wax waaye kenn moom dana dégg la ngay wax ba nangu nee na waxal te it wax dangay wax bu si jublu dara jublu si jëm yàlla rek bu si jublu ku la gërëm bu si jublu ko la xas bu sa bëgg ku la gërëm bu sa bañ ko la xas waxal te yàlla tax rek
boo waxee teel tax yàlla moom moo lay fay kon fa zakkir in nafaati zikra mu dil wax ci beneen aaya ne fa zakkir nu mu tuddati aaya ba nga fàttali julli ñi ne fàttali dana jëriñ fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin wala loolu yàlla moo ko wax kon mu ngi noonu kon fàttali rek loolu nag ñëpp ci dugg nag mbaax ak ngor moom ñëpp ko mën a fàttali nii sëñ Fallou Touré mooy wax ne ku nekk ci mbaax xam nga ku nekk ci mbon xam moo tax ma ne fa sakkee na nga waar ci alxuraan léegi nag sëñ Fallou Touré wax na ne lépp loo bëgg lépp loo bëgg wax loo wax muy dëgg dala waxee alxuraan bu fekkee bëgg nga loo wax muy dëgg dala waxee alxuraan bu fekkee loo wax bëgg nga loo wax mu doon dëgg rek waxee alxuraan indil aaya ne yàlla mu ne nangam baaxut na ngeen ko bàyyi yàlla mu ne nangam baaxut def leen ko waaye bu lu waxee sa bànn fa bakkaar rek fa sakkir in nafaati zikra nee na yàlla mu ne sa yasakaru dana waaru ci alquran man yax saa ki ragal gis nga nee na saa booy waaree nag ki ragal moom dana nangoo waaru waaye am na koo xëy ne mënoo koo waar ba mu waaru mënoo ci dara kon nag bu waane def dana koy seetaan rek wala dangay continuer di waar rek fa sakkir bil qur'ani man yaqaaful waid fa sakkir bil qur'ani man yaqaafu waid te suratul Qaaf yàlla mu ne fa sakkir na nga fàttali mais na nga waare bil qur'an ci alquran man yaqaaful waid kii nga xam ne ragal na rendez-vous mooy tëll yomal xel kon waaraatee ngi noonu léegi nag jamono dafa tasaaroo nag léegi nag ñu war a noppi ñu waroon noppi ñooy wax ñi war a wax noppi ku la gën a bëri wax léegi xam noppi xaaral ngeen may dégg mu ne yow mi xam nag booy wax ba li nga xam jeex noppi li nga xam bu jeexee te noppi wala mën ngaa wax loolu nag waaw yow mi wax gannaaw xam nga nag booy wax li nga xam bu jeexee noppi yéen ñi xamut noppi leen ñi xam nañ wax te bu li ñu war a wax bu jeexee nañ ba dégg nga parce que sa yasakkoor man yax sa yasakkoor dana waaru man yax saa ñi ragal wa yatajannabuhaa dana teet nag al asqa gën a texaadi al asqa gën a texaadi mooy yéefee rek alla si yéefee ba nga xamante ni yas laa dana jaar annaar safara al kubra bu màgg ba dee su ma laa yëmutu topp du faatu mukk fiyaa ci safara du noppalu wala yaa du dunde mooy da nekk diggante dund ak dee doo du dund doo dee soo dee daa bañ jàppale ñu defaral la nga dugaat yaag moom rek ba bu soob yàlla su ma tubb laa yëmatu du faatu fiyaa ci safara sa du noppalu de wala yaatu du dund xadaf laa texe na man sakka ki nga xam ne moom laa ban ngëm yàlla mooy ku sell nee na fa salaamu daal di julli waxtu juróomi ba li fi nekk daal tur siroona ñoom danañu ëffal mooy danañu tànn rek alxayaatu dund adduna bu suufi bii te wala aaxiru alaaxira xayru moo gën de wa abqaa moo dàq des te mooy des wasakar waa kay nee na xadam laa texe naa man sakka kii laabal ngëm yàllam wasakara mu tudd ismara bi turu boromam fa salaamu daal di julli waxtu juróomi nee na ki def lii bali fi nekk daal kii moo texe de waaye ñoom bali fi nekk dux siroona danañu ëffal mooy danañu tànn rek alxayaatu dund adduna bu suufi bi ñoom seen mbir yëpp xaduna la waaye nag wala aaxiru alaaxira moom xayru moo gën wa abqaa mooy des inna haasa naka texe gii wala yowal qiyaam moo gën aduna la fi suufi nekk na sa téere al ula yu njëkk ya suufi Ibrahima téere ma Ibrahima wa Moussa ak téere yunti yàlla Moussa ba te mooy fukki téere la yàlla wàccoon Ibrahima Tawraat Moussa ak fukki téere ci yenn ñi xam ne ñu téere Moussa Tawraat kese lañ ko jox waaye joxuñ ko yenn fukki téere yi bokk Tawraat lii boo àggee ci téere yi ma wax la da nga fa fekk ñu ne àllaaxira moo gën aduna ndax aduna dafay jeex te yomal xam bi aaye boobu jeex saar boobu jeex mu dugg ci suratul Qaasiya Makkiya la ñaar fukki aaya la ak juróom-benn yàlla mu ne xaal sa dëgg-dëgg attaque dikkee na yow Muhammad hadisul Qaasiyatin waxtaanu bis penc mooy yomal qiyaam Qaasiya mooy bis la boo xamante ni dafa leen di muur tiitaange ñoom bindee fi dafa leen di muur ak tiitaange moo tax mu tudd Qaasiya bi fii muur mooy turu si yomal qiyaam rek ngir ral gi rag hadisul Qaasiyatin waxtaanu bis bi nga xamante ni mooy yomal qiyaam wujuun am na ay kanam yow may si bis boobu xaasiyatan aji torox la de lu tax mu torox mu ne xaamil aji jëf la jëf ji bon naasibatun mi aji sonn fii nag
kon képp ku fi nekkee jëf ju bon ëllëg yawmal qiyaam da nga sonn xaamilatun naasibatun xaamilatun aji jëf la jëf ju bon fii ci àdduna moo tax ëllëg yawmal qiyaam naasibatun mi aji sonn noonu nga firi nag mën a dégg wax moo tax wujjuun am na ay kanam yow may ci bis yawmal qiyaam xaashi'atan ñu damay torox lu ko waral nag nga ne xaamilatun dañ daan jëf ju bon fii ci àdduna moo tax ba yàgg yawmal qiyaam naasibatun ñu damay sonn yàlla mu ne tasa dana jaar dana dugal rek annaara safara xaamiyatan safara tàng jër nag xaamiyatan may safara tàng tusxaa danañu naan min xañ tukki ci sewnde soo xamante ni aaniyatan aji tar ji tàngoor laysa lahum ñeelu leen taamun ñam ilaa min darayhin ndere ay yax ay dégg nee na seen ñam ya ay dégg lay nekk dégg ndax yooyu yee naan dafa tàng jër ay dut lay nekk tamit moo tax nag laysa lahum ñeelu leen taamun ñam ilaa min darayhin ndere ay dégg de laa yusminu du ñu suur déedéet xam nga lekk boo koy def lii mën nga xam yaram dina juutaa yaa ngi ci dara de lekk bu baax boo ko da koy waral nee na yawmal qiyaam na ñu dugg safara seen lekk ñuy lekk du leen may yaram laa yusminu duñu am yaram wala du leen jëriñ min joxeen tukki ci xiif nee na wujjoon xam ne ay karam yow ma seen bisab yawmal qiyaam xaa naaximatuñ ñu du way xiw waaw xam ne ñoo xam ne seen kanam yi dafay leer nañ su leen gisee xam ne ñu si daal lan moo ko waral nag mu ne li sëx yaa ñee seen jëf wala nga ne raadi aji gërëm la li sëx yaa ñee seen jëf dañoo gërëm seen jëf nee na moo tax mu ne kon képp kuñ gërëm sa jëf rek ëllëg yawmal qiyaam da nga bokk ci ñi nga xamante ni seen yaram dafay naan waaye kuñ gërëmu sa jëf ëllëg yawmal qiyaam safara nga jëm te doo am yaram dangay boole ko xiif bu jënewti naay lu ko waral na mu ne li sax yaa raadiya seen jëfe leen jëf ñoom ñooñu ñi gërëm seen jëf fii jan nekk saajana aaliyatin ju kawe nag lañu nekk laa yus ma duñu dégg fiyaa saajana laa qiitan ay neen ay caaxaan ay bébanti nii amul bi saajana fiyaa nekk saajana xay nun sew ne yoo xamante ni jaariyatun aji dawla fiyaa nekk saajana sururun ay lal marfaatun yu ñu tàllal waa ko waabun ak ay kopp mooy kaas mawdaatu yu ñu teg wana maarekun ak ngegenaay mas foofatin yu ñu sappe wasarabiyun ak moket mabu soo sudun yëru yu ñu tàllal nee na xaajana nag yi ñoo fa nekk léeg-léeg gis ay seen yu rafet ñoo xamante ni ay meew ak sàngara ñoo fay daw nga gis ak ay lal yoo xam ne dañ leen lal ba mu tàlli teg kaas sàngara yi ak ay moquette yu ñu lal ba mu baax ak ay tapp comme ni ñuy décorer kër yi rek yawmal qiyaam loolu la ñuy décorer seen kër yi moo tax ma ne fi yaa nekk fi aynu jaar yi mooy piscine kër moo bokk ci gën a mooy kër gu am piscine am ay tappe am fauteuil yu rafet yi dafa ba mbaaraan xaajante tamit noonu lay mel fi fi aynu jaar yi fi yaa nekk na sa sururun lal marfaatu yu ñu yëkkati kon laaw marfaatu yu ñu yëkkati mooy loolu yu kawe waa ko waabun ak ay kopp mawduatun yu ñu teg wana maarexun ak njegenaay mas foofatin yu ñu rangale mooy yu ñu sappel wasarabiyun ak moquette dégg nga mooy tappe ma bu soo tudun yadu ñu laal afala yéen suroona ndax du ngeen xool yéen yéefiiri màkka yi ibil im si gëlëm kay fa xuliqat naka lañ ko bindee yàlla mu ne yéen yéefiiri màkka yi ndax du ngeen xool gëlëm ni ñu ko bindee kéemtaan li si nekk kéemtaan li nekk si gëlëm yàlla mu ne ndax du ngeen xool si gëlëm ngeen mën a waaru wa ila samaay jëm na si asamaan kay fa rufiat naka lañ ko yëgatee asamaan naka lañ ko tàlli ba mu tàlli te daanuwul xool leen ci loolu ndax ngeen mën a waaru wa ilal jibaali jëm ni si doji kay fa nu si ba naka lañ ko sampee ba mabbu wa ilal ardi jëm ni ci suuf kay fa sutiat naka lañ ko taalalee ba mu fenn foo xam ne fu yàqu xam xool leen lii ngeen ndax ngeen mën a waaru fa sakir na nga waaru na nga waare yow salaa salaam fa sakir na nga waare innama dumu lul ante yow mu sakk aji waaraale nga rek dañ la fa indi pour ngay waare xam nga droit noppi déedéet moo tax borom xam-xam bi xam nga droit noppi borom xam-xam boo xasee jàng dugg nga coor ndax xamoo droit gis kuy def naka si noonu nga ne pat te doo wax nga war a wax su jëfee baax na bu jëfee baax waaye licencié yow waxal rek ñu yéen xamee droit ñàkkee droit wax gis lu mu war a wax te waxut yow tamit borom xam-xam noonu nga mel tamit si gis loo war a wax ma doon ne la saa lii déet la sa nekk yow salaam bi mu saytu leen ngay forcé aari fa ñoom nag yow waxal rek waaye nag pour ñu nga forcé leen ñu gindee ko nag moom déet licencié daal yow moom waareel rek waaw maanaam nga forcé leen ñu gëm moom loolu moom war la moom
man ma ne Allah sa nekku nga di musaytirin nga leen di forcé xaali fa ñoom ilaa man tawala dana ko dudd ngam yàlla de wokku mu daal di weddi fa yuhasibuhu dana ko mbugal allahu yàlla alaasa ba mbugal moo xamante ni akbar bu màgg la wala loolu rek yàlla mu ne yéen ñi weddi daa leen mbugal mbugal màgg rek mooy safara inna ilayna wala nga ne inna iyaabuhum naka seen delluwaay ilayna jëm si ñun yàlla de yàlla mu seen delluwaay yëpp si man la waaw yéen ñëpp si man ngeen delluwaat su ma topp nag inna hisaabuhum naka seen réglé ilayna alayna war nañu ñun yàlla de